Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Fatah wahab yarsaqu ya maliki rifta wahab li waskhuni kun ana ali khasi ajilan bil bismi muhammadin hatta qama dina kana yusul tu wa min qina tawra wa tudbi bismika kasma wa ali wa masakin muskuna ajib sallallahu bismina wa sallallahu bismina asna di muhammadin wa tawli fa khantana subhanaka min sallallahu amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Xam naa la waxtaan wi xam naa ko kon jombul ca tarbiya ruuxiya war a jëm ndax ñu wax sëñ Moor Juuf moo koy laaj waa koy sërëb sëñ moo sekk Juuf di laaj sëñ Ahmadu Nooru Jóob mooy kan. xam naa Cheikh Ahmadou Nourou Diop xadisallahu asara 1886 la ba 1914 mi ngi feeñe ci dëkk bu ñuy wax Kër Yaaba xam ne foofa kër Yaaba mooy kër baayam ñoo moom dëkk ba ñoo ko sañc maanaa baayam mooy Cheikh Mouhamad Gadd Astaballa calalo ci kokki ak waajuram jigéen wa soxna Pende Law bi Sill dëkk Tayba moo ko naa alxuraan ci ndaw na ko masam nga ci ma ne woon ci waa kokki ci loxoy ñaari waajuram ya daal di nag tàmbali jàng xam-xam ci loxoy waajuram boobu daal di tàmbali jàng xam-xam al-ulum ash-shar'iyya wa dawaatiha xam-xam yi nga xam ne wala nga Qur'aan ak yooyu fiqh usul ci loxoy kàngam yi mbàkkol ya rawatina nag cheikhul murabbi alam samanihi wa jubatu awani abul makarim sidi Cheikh Sambasu Diop kooka ak wa axuhu fi tarbiya cheikhu alama wana bilay sidi sëñ Mor doon njëkk Diop kon ñooñoo ko tëralal ci xam-xam kon yaatal ko ci xam-xam ñoom ñaar ñooñu nag ma tudd boo bëggee xam seen wàccuwaay ñoom la sëñ bi digaloon ñu jiiti ko ak julli ca njaareem booba kàngam yëpp ngi teew mu daal di ne sëñ Mor Joor doxal sëñ Mor Joor taxaw waxut dara waxut ab diir sëñ bi xëcc ko daal di jiital sëñ Sambasu ne ko doxal Sambasu ndox daal di julli ba ñu noppee sëñ bi laaj sëñ Mor Joor ne ko lu tax Mor Joor ba ma ne jiite woo mu ne ko dama laay ñu nga jiite mu ne sëñ Sambasu lu tax bi ma ne la jiital nga jiite mu ne ko damaa ñëwee wuta gàntu sa ndigal waaw nga ne kon ñoom ñëpp kon ña nga ca yoon wa Cheikh Mouhamadou Fadal nettali na loolu daal di kon bis bi nekkee ci géej gi nag la suñu ras ba balla moom nelaw waaw wax nañ ne acteur bi am ñu ko àggale sëñ bi ko bale woon ak maam Cheikh Anta Gaawaan bi sëñ bi dem ci géej gi moom la ko booleel waaw bi sëñ bi ci bisee ci tukki géej gi daal di la yónnee ci kër sëñ Mouhamadou Astaballa sëñ Mouhamadou Gadd Astaballa di laaj njaboot ga ndax booba dañ ne ko génn àdduna mu daal di woolu ñaari doomam yu mag ya muy sëñ Samba Xari Daam ak sëñ Ahmadu Nooru sëñ Ahmadu Nooru mooy mag ca sëñ Samba mu ànd ak seen waajur wu góor ba sëñ Samba ba astu moomu xam ne moo ko seen bàyyi bokk ku lépp ba nga xamante ne jotaay ba kii ne sëriñ bi dil ngaale
daal di leen di wax sëñ Ahmadou Nourou Diop ak ak rakkam ja ne ko li leen ngeen nekk ci seen wetu baay man de maay yor seen mbir yor mbiram daal di ne nag Ahmadou Nourou nag loolu na nga ko def. jamono di dox ba mujj sëñ bi di woolu si Ahmadou Nourou njaareem su bëggee woolu ñaari baayam yooyu muy sëñ Mor Joor ak sëñ Samba Mbastu bu ñëwee mu ne ko demal woo sa ñaari baay woo leen ñu ñëw soobaa sëñ bi day jël bakkeelu yi nga xam ne moom la leen di jox da koy jox sëñ Ahmadou Nourou ne ko lii yaa ko moom lii nag sa ñaari way jur yaa ko moom moo jël njëkk ak Samba Mbastu loolu kon wàccuwaay la bu rëy rëy kon waaw bokk na ci ak ay manaaxibam ay kawtifam sama bàyyi nee na si ma si la bëkk nekk moo nga xam ne moo doon aminu siri si Xadim nee na ko day sëñ bi xam naa daa bëggoon a ak i moo Cheikh Ahmadou Nourou ndax moom day maanaam dénk na ma ko ba tàyyi ne ma kat saa bu teewee na agsi ne ma saa bu teewee na agsi mu ne xam naa mu daal di ne xam naa dafa bëggoon mu jee ko sama bàyyi nee na si maar nee na ko su ma saa yónni ca kër ga nee na du ma nangoo nuyu sëñ bi ndax damay bañ mu jox ma ndigal lu wuteeg sama ndigal lu kilifa ga waaw loolu it koy lu am solo la sama bàyyi nee na sëñ Manaar ànd ak sëñ Samba Mbastu ba ñëw ci sëñ bi da ko yoral bagaasam fekk sëñ bi woo ko du dem ca moom waaw bis sëñ bi mos naa yónni Cheikh Ahmadou Nourou ci benn ci néegam bi njaareem ba mu fàttoo mu daal di wax ne sëñ Basiru kii de ko dëgg ab tànkam seeram aram na sawara waaw asmaahu turam yi nga xam ne siiwee na ci Ahmadou Nourou Diop siiwee na ci Cheikh Mamar Penda Diop siiwee na ci Cheikh Madou Naar Diop siiwee na ci Cheikh Ahmadou Diop borom neew gi yooyu ay turam la bu latifa sëñ bi Cheikh Ahmadou Nourou ñëwee ci moom sëñ bi laaj ko ne ko nanga tudd mu ne ko Madou Naar Diop sëñ bi ne ko xanaa xamoo naar lu muy firi naar yooyu ñu xam bal Ahmadou Nourou loola sëñ Mor Bay Siise ci boppam moom it nettal na ko waaw am na nag kimtaan gu am solo gu rëy rëy mooy weeru koor woowee tere woon neeñu te dëgg te terewul ca njaareem booba sëñ Ahmadou Nourou ma nga ca liggéey boo xam ne sëñ Madiou Sylla ab bojju gum noonu bojju mu demoon ca di ko jàppale mooy xaritam bu mag ba sëñ Madiou Sylla ca Ndindi buggul asamaaw si mel ne daa am lu ñuru weer feeñ ca jigéen ña sa xolle ni booba jamonoy booba weeru koor bu ukkee wala tabaski wala kori nañ ko daa bigee sëñ Amadou Nourou laaj sëñ Madiou Sylla ne ko waaw sa xolle yooyu lu ko waral ñu ko weeru koor la neeñu feeñ na sëñ Amadou Nourou ne ko déedéet du weer de sëñ Madiou Sylla di kaf ak moom naa ko daa bañ a woor rek yaa di mooñ
te ëllëg sa ba beneen xabaar ba ndikkalee keneen sa sëñ bi ne woon na ko gis na nga sëlmu du weer sëñ Amar bi si la laaj ko ne ko waaw noo xamee loolu mu ne ko dañ ma ko digal rek waaw xam naa ko kon loola it kon jaxasoo gam jaxasoo kon sëriñam baa tax kon dëgg-dëgg ndono lu wér la wirasal osma ga xam naa loolu le Cheikh Sidi alxaaji Cheikh Sidi Jaabi taslim Gassama kañ ka Casamance wax ne fa kam min baidi daari ma darra bu'duhu wa kam min qaribin ankara qurba wa naa bare na koo xam ne soreem nga loolu ko sori kër ga rek ba kooka ne na koo xam ne jege gam jege day weddi na jege na wirasatuhu li cheikh yi Cheikh Ahmadou Nourou doon na yi sëriñam ba sëriñ Sambasu ko wax ba ñu tabax jumaa ji sama bàyyi nee na da ko yëgal ci kaw oto ku ñu wax alhaji Maga Ñang dal bépp sëñ Manaar la woon dëkkoon Mbàkke booba ci commerçant yu mag yi la woon moom daal di wax ne seede leen ne Ahmadou mii day maanaam doon na mbir mi ñaari yoon li fi ne sax mooy jënd na ko jënd na ko ci lu mat suñ Mudu Abib nee na ndeyam ji moom daa wax naan moom Ahmadou moom doo ko noppala mu ne ko damaa bëgg rek budul man di moom waaw suñ Mudu Abib nettali man leen ma noonu si Mudu Abib nettali la ma ne ma fukki at ak juróom yu fukki at yu mujj yi wala boog at yu mujj daal xam ne si bosu booba magee na patu na sëñ Manaar koy nee na moo koy foog xëy gu suba teel nee na bu ñëwee moom day seppi ruum bi suuf si du ko bàyyi ko seppi ba mu set ñaan it moo koy tëral waaw te booba samp na dëkkam ja muy xosnu waaw tomb bi ci topp mooy wàcc gu mu wàcc ci loxoy sëñ bi ba nga xamante ne ñooñu mënoon noone ca mbooloom sëñ bi wax ko sëñ bi ne ko loolu si mo sikk juufa ko nettali wax ne sëñ bi nee na ko danaa defar ba koo defar duur tu yàqu loolu la ko wax danaa defar ba ko defar duur tu yàqu ne ko nag yow Ahmadou soo delloo ci sa nit ña bul gàttañ lu ndax ko gàttañ lu gàtt bul gàttañ lu ndax ko gàttañ lu gàtt am na nay tawfeex joo xam ne sëñ bi ne wax ne joxoon na si Ahmadou Nourou ab secret sangam ak sangam xam naa loola ko xool kilifa yi moom mën naa am waaw Cheikh Ahmadou Nourou de moom it ci ay melokaanam mooy jikkoy xoqay rek la yor kaanu idal laylu arxa sitra da xalakin xamoo ziraan li xaytu junnaati baaxoo futuran bi dëkk lay xaale xëyim fan mu fi léegi baaxoo bir mun a jaati waaw newam googe fara daa fanaanee julli newam ga waaw kimtaan lool xadisuhum dikru muxnin naafi'in samadin la dikru hindin wala naa fil maqalati sëñ Madu Bisil daa ba xaaju guddi mu ñëw fa ba fajar si xar nga xam ne booba sëñ Baara Jóob mii sama bàyyi nee na booba moo leen di defar taal ba ñu ne fa ba fajar si xar sëñ Madu Bisil booba dana indaale si peer daal koy tekk ñu mosel lañ ci mos daal di dellu ba lëgati kon moo tax sax mu si woon ca borom newam googee waaw amoon na ay captif lool waaw jikkoom ya kon moom jàmkat yàlla la woon ko dëdd woon ko tabe woon tabe ko xam ne kiimaan la àggoon na ci sax buntam du am korosé
doom ceeb bi loolu sama baay sànni naa ko ci moom ndëm bi ceeb bi ji bu xëtee ba noppi daa daj ab bon bi ca buntu nee ba wala koy wékk gaal gu am ceeb bi amu ko woon sama baay mujj gi jëloon na gaal goo xam ne nooru ma nekkoon fa moom la ko joxoon mu yor ceeb bi ja waaw loolu la te kat gaayam yu tëddee dongaam yo booba alal jëpp ñi ngi ko indi ji